sëriñ bi ci ëttub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali boobu la nekkoon ci moom ba sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali wóolul ko boppam ci daara ji ci loxoom la jànge ba mu wóolul ko boppam ci daara ji dem nañ sax ba dongoy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yi Cheikh Ahmadou Bamba tëralal leen moo leen gënal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali tëralal leen ndax fasaaxatul lisaan bi mu yoroon ak bu lay wax gaaw a dégg gi la ci yàlla di def waaw sëñ Tuubaa yàlla dafa defoon ci moom bu lay jox da ngay gaaw a mokkal li mu lay wax et puis da nga koy dégg déggin woo xamante si ni day kawe sa njort maanaam mokkal dara ba pare dégg ko comprendre ko maanaam maîtriser ko la sëñ Tuubaa daan jàngalee bu la daan jàngal yàlla ci boppam moo def ci moom loolu dëgg la li nga wax bu fekkee dañoo dox ci cadre historique gu doomu aadama dinañ wax fii la jànge fii la jànge fii la jànge waaye dafa dem ba xëy taxaw wax ni mbooleem xam-xam yi nga xam ni sax nit ñi gisuñu ko muy xam-xam yu nëbbu seen borom moo ko peeg jox ma waaytu ulumal ghaybi rabbi muallimi sëñ Tuubaa nee na yàlla mooy sama enseignant moo tax ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba loolu la sëñ Bay Jaxate wax ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba mooy yàllaa ko mayoon charisme ak pédagogie boo xam ni moom yàlla mi jàngal borom Touba moo ko def ci borom Touba ba bu la borom Touba di jàngal lim lay jàngal comprendre gi day gaaw ba dongo yi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali way juróom mooy borom daara yi waaye mujj na dongo yi sëñ Touba tëralal leen moo leen gënal ndax gaaw a dégg téere yooyu ngay wax am na téere yooyu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yor na ko ci daara ji yoo xam ni borom Touba ko bind jàngal ko ñenn ci kër gi kon moom dafa teel a jóg jublu ci xam-xam moom Cheikh Ahmadou Bamba muy yitteem ci wet yëpp dëgg la wax nañ ni téere mës na koo jaral ab téere mës na koo jaral bëgg summi mbubu summi am mbubu jox ko ab naar bu ko andiloon téere summi mbubu moom borom Touba mu ngi ko jox moo xam ni taalibe sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko gis boo xam ne xëy na risaar la ni ko yére yu ngay sol nii xam nga dëddu àdduna gi sëñ Tuubaa mësta bëgg àdduna dëgg la mësta jublu àdduna 75 ans la fi def nee na 75 ans yëpp ci yàlla laa ko dëkk ku gis yàlla nag àdduna dootu la saf dëgg la ku gis yàlla àdduna ñaaw ci yow moo tax sëñ Tuubaa mësta gis àdduna noona mu daa dëddoo kooka gis ko bëgg mu am beneen maanaam comportement ci zahir ba jël ay yére jox ko wax nañ ni bi sëñ bi génnee ànd ak naar bi te waroon koo jox xaalis dañu ko bu fekkee bëgg nga lii ma jox la ko te jël téere bi macha allah daal di jël yére yam solaat ko summi yére ya jox naar ba jël téere bi kon moom xam-xam moo ko jaraloon loolu itte jum ci am waaw itte jum am ci xam-xam sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan mi wax nañ jamono bi muy fent bi muy bind Mawaahibul Xuddus di téere tawhid boobu bi mu koy bind wax nañ dafa yebal sëñ Ahmadou Ndumbe mu dem ba gànnaar sotti ji indi parce que ndax fonk gu mu fonk xam-xam ak bëgg gu mu bëgg xam-xam bayit bi ma wax sànq te mu nekk ci xasidatu laxat jaakum rek doy na mooy damaa gàlloo dégg nga wax bi maanaam téere yooyu ñuy wax ni bind na ko moom daf koo gàlloo maanaam daf koo warlu waaw sëf leen ma jamu waxoon ci lislaam bi mooy sëf leen ma yéen waa lislaam danaa ko jaamu waaw maa sëfoo maa warloo man borom Tuubaa maa tegoo maa def muy sama warteef téere yu ngeen xamloo ba gindi koo ci waaw alay la wax mooy bor la ko def kon boo xam ni moo ko amee loon waa lislaam te def na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba waaye bàyyiwul ba sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jóge fi mu koy door a def ci nekkuk sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wax nañ ni Baye Xaadima Jaxate Kala mi ko daa toppal téere yi ku ne xam ne ni Baye Xaali moom ci moom la xam-xam yam waaye moo ko daa toppal téere yi di ko toppal ba mu yàgg mu ni ko del indi ñuy jàng moom Baye Xaali waaw te booba sëriñ bi da daan bind di ko jox muy topp
mu mujj ne ko mu mënatuma ne ko léegi mënatumaa topp deel bind di indi may jàng dama la daan toppal waaye léegi deel bind di indi may jàng. boobu sëriñ bi raw na ko. waaw téere yu njëkk yi moo ko daan topp wax nañ ni xoqal bu kaaw sax dafa bàyyi xaadi bindul bayit wi am na ñuy wax ni daa bind bayit wi waaye dafa bind xuqa jox Sëñ Tuubaa. allahu akbar. léeg-léeg nga dégg ku ni dafa bind xuqal bu kaaw ala déedéet xuqa rek la bàyyi xaali ma jaxate bind tàllal Sëñ Tuubaa kayit bi si Ahmadu Bamba jël ni ko bu kaaw ala saadaati amwaati ndeysaan. tabki araadi alayhim kasamawaati xoqa kese ku nu ko jox te yàlla newul ci yow yàlla du sa enseignant yàlla du sa professeur waaye li nga ci war a teg dina la jaaxal. dëgg la. waaye Cheikh Ahmadou Bamba fi saa si la ko wax li nga xam ni moom la ca war a teg waaye bind xasida ga muy xasida goo xam ni doyoon na sëkk ku jóg soobu ngirum tasawuf nga déglu ñi ci Sëñ Tuubaa wax gaaña niñ mel ak ku bëgg a dem nooy mel ak koo xamante si nii yaa ngi bëgg a doon wàlliyu te sa néeg nga bëgg koo sose nangam te xamoo ni nga ko bëgg a sose wala nangam boo xamante si nii du noona Sëñ Tuubaa wax la ni bu fekkee wàlliyu nga bëgg a doon bâtiment bi wilaaya nii lay sosoo 4 ponk lay am arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayaati sumtun wa juun tawilun baadahu zaharun wa uslatun an suyuxin bi lisaaraati noppi baax na trop waaw bu wax dee xaalis rek noppi di or noppi di wër sumtun muy noppi waaw wa juun tawil ñemee xiif lu yàgg waxoon na ko ca gaay ba ñuy jàng ci kunkaati mën nag moo tax ragal xiif moom bëgg doon wàll yu mënta nekk zahar mooy xoole guddi bu nit ñi demee ba daw song la li nga wëlbatiku jóg déyaaleeg sa borom Sëñ Tuubaa wax na ko nee na gaaya nekkuñ ñoo xam ni dañuy tëddandoog nit ñi yeewoondoog ñoom gaaña bu ñu fatoo ci néeg yi gaañi mel ni ñoom danoo dallu kalaasu Saliou Samb gi ñoom dañuy njëkkante nag bu fekkee ni guddi gi lëndëm la rek gaa yu baax ya njëkkante nañ der bi lu tax ñu jóg Sëñ Tuubaa mu ni déyaaleeg seen borom kaanu isal laylu arqa sitra za halakin ndeysaan xaamu siraan dañuy jóg yu gaaw maanaam dañu mel ni dama naan sëñ Maam Mor a nga ca der ba mu ngi may raw sëñ am jóg na bu yàgg ma jóg waaw xaamu siraan bu ñuy jóg dañuy mel ni ñuy naawee ci lal bi lu ñuy njëkkante it du ñu naati baaxoon fudulan bi dikrillaahi xaalihim waaw yii ñuy waxante di nun koy waxe léeg-léeg ma tooñ am sëñ am léeg-léeg ma tooñ sëñ Maam Mor muy mel ni ay kaf ñoom dañ ko jaay ci luñ ko jaay baaxoon fudulan dañoo jaay yooyu luñ ko jaay sëñ Bamba mu ni bi zikrillaahi xaalihim ci tudd yàlla mi nga xam ni moo leen bindoon mel ni comme kii kalante ci yàlla bi mu waxee sayyidina Muhammad atlu ma uhiya ilayka mina l-kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari lu mu ci teg wala zikrullaahi akbaru wallaahu ya'lamu maa tasna'uun moo tax Sëñ Tuubaa ni dégg nga nag foofu am na sew-sew foofu am na sew-sew de muy ban mooy yàlla dalaa wax julli li muy jariñ bu fekkee julli defu la noonu est-ce que yow jullikat nga déedéet loolu mooy fa waylun lil musalliin yàlla dafa wax ni inna salaata tanha anil faxshaa'i wal munkari jullil de na nga taxawal julli waaye julli day dindi ci yow ay ñaaw téef ak yu bon waaw bu fekkee yaa ngi julli te yooyu gën a nekk ci yow nag ah est-ce que julli gi baax na kon julli gi lay alak waaw parce que julli bu fekkee dindeetul ci yow li yàlla wax ni moo ngi dindi ci yow est-ce que julli la parce que yàlla ay waxam du dañ léegi ngay julli li yàlla wax ni moom lay dindi ci nit ki dañul ci yow moo tax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar yàlla taxaw nag daal di wax ni wala zikrullahi akbaru bi yàlla waxee lii la julli di jariñ da lay teree def lu bon day faxas ci yow ay ñaawteef da koy jeexal ci yow bi ko yàlla waxee ba pare daf ni la tudduma nag moo gën a màgg allahu akbar mooy la sëñ bi waxoon ca faslu fii wérdi
ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksir xat qultu zalika bila israari sëñ Tuubaa ni baril sikar baril tudd yàlla moo gën lépp lu murid di baril xat qultu zalika wax naa ko man Ahmadou Bamba nag bila israari waxuma ko ci suuf ci kaw laa ko wax fala ubali min zawil inkaari toppatoowuma ci kuy linkaar samay wax waaye fukk lu man sa àll ni ku ma laaj yow Cheikh Ahmadou Bamba ana lu tax nga ni tudd yàlla moo gën a màgg ci lu murid di baril fa li jawaab am naa sa tontu ñun sëñ Tuubaa luy tontu bi mu ne xabalu wala tujaadilu ahlal kitaabi kon wala zikrullahi akbaru jooju moo jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab waaw ndax bi mu waxee waaw wala zikrullahi akbaru wala ya'lamu ma tasna'un wala tujaadilu ahlal kitaab moo tax Sëñ Tuubaa la dellul ci la jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab moo tax Cheikh Ibra Fall bi mu déggee wala zikrullahi akbaru babul muridin aboo rijaalullahi wax na ne doom akbar yàlla doomu aadama mënu koo xayma allahu akbar moo tax mu sax ci waaw wala zikrullahi akbar wax nañ maam Cheikh Ibra Fall da ko dégg daal ne doom akbar yàlla doomu aadama mënu koo xayma li yàlla ne akbar nit mënu ko ni mënta xam nu mu toll maa nga ca la yàlla ne akbaru mooy laa ilaha illa allaahu te amul lu ko fi gën macha allah moo tax Sëñ Tuubaa ne baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim ñoom gaa yi yàlla ya kaf bi ak reegi ñoom jaay nañ ko luñ ko jënde mooy baat bu ñu wax ñoom dañ ko war a chargé ci seen compte daawul sànq waaw baat bu ñu wax versement la noyyi guñ noyyi versement la ñuy lijjanti bu dem ci seen compte du compte fii nag ndax wama tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi ñoom noyyi guñ noyyi ñu chargé ko versé ko ci compte bi macha allah zikrillahi xaalixim fànnaawomo fii layli Sëñ Tuubaa nee na nelawi guddi baaxu gaa yi yàlla ya jaay nañ ko bil munaajaati ci déyaaleeg seen boroom allahu akbar dégg nga am na feneen sax ci biir xasida nga wax na am na fu mu wax ne xadiisuhum zikru mu'nin naafi'in samadin ñun nuy waxtaane dëgg la sawaay nangam sawaay nangam sawaay nangam sawaay nangam waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na gaa yu baax yi seen waxtaan xadiisuhum zikru mu'nin naafi'in samadin mooy tudd yàlla mi nga xam ni mu'nin mooy aji riis ji tey riisal naafi'in mooy jariñaa kon bi samadin mooy ki nga xam ni ñëpp a ko soxlaal te soxlaalul kenn la zikri indin walum na fil maqalaati ko ñoom maanaam par exemple tey su ma ko doon wax xale yi dama naan leen duñ wax ndax Barça moo gañ a tey la zikri indin walum na fil maqalaati ndeysaan waaw door a wax nag arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun jàll ci yi des ba ci pour nga xam waaw maanaam pour nga xam dama ñëwoon ci Baye Xaali moo ma jàddaloo foofu ci digganteem te lii lépp avant sëriñ bi woote yoonu murid la ci sëriñ bi waaw maanaam dama ñëwoon ci Baye Xaali nga xam ni moo daan toppal sëriñ bi ba xëy ni ko toppatuma ab taalibe nga woon mu ne ko waaw mu ne ko mujj nga di sëriñ boo bindatee indil ma jàng waaye man toppalatuma la kon Cheikh Ahmadou Bamba yàlla moo ko jàngal rabbi muallimi la wax yàlla ko muallim lu muy tekki sëñ maam moom xam muallim enseignant xam-xam enseignant xam waaw muallim mooy ab enseignant ñi xamle xamlekat mooy muallim jàngalekat sëñ Tuubaa ni xam-xam yi nëbbu nit ñi yàlla moo ma ko jàngalal boppam yi gaa yi xamul la wax xam nga am naa mës naa fi toog daal leen leeral fi mu ni mu génnee laylatul xadri mës naa koo leeral fii ci plateau bi ni mu génnee woon laylatul xadri xam-xam yooyu daa nëbbu nit ñi mu waxaat ni yaxuudu uluman naafiaatin xam nga xam fu laylatul xadri nekk dara ëpp ko njariñ ndax guddi bu gënee junniy weer xam fu mu placé dara ëpp ko njariñ mu ni yàllaa ma leen wa matal bi laf si kun yàlla dañi kun xam-xam yi am njariñ yëpp njibis sama dënd man Ahmadou Bamba ndeysaan dëgg la léegi nag xam-xam xam nga kan moo xam valeur am ki xam dëgg la ndax dégg nga ma bu baax ki xam laaloo kuy cere lan koy jaay dëgg la de waaw déedéet waaw ku teg baraada naanaa nga soxla ndax dégg ngeen ma dégg ngeen li ma bëgg a expliquer bu baax xam-xam borom xam-xam moo xam valeur bi ndeysaan te borom xam-xam ci Sëñ Tuubaa mi yàlla jàngal la yam dëgg la de macha allah mimma yashaa'u min ulum allamani xamal na ma laahul alim yàlla mi nga xam ni mooy aji xam lu mu ko xamal mimma yashaa'u min ulum ci lépp lu ko soob ci ay xam-xam yàlla xamal na ma ko wàcce na ko yenkeewal na ma ko man Ahmadou Bamba mu dugg ci sama jëmm ji ndeysaan moo tax Sëñ Tuubaa fa mu doon xamee fi nit ñi xamee bokkul koo xam ne yàllaa la jàngal
xamandoo ak kenn. te loolu ñoom Saliou Samb sosuñu ko. moo ko wax allamani llaahul alim rabbi muallimi sama borom sama enseignant. te loolu yàlla ñu ko njëkk a wax nag alxuraan na ko waxoon de. ittaqullaha wa yuallimukumullah. am de. dëgg la de. ku yàlla xamalul rek. est-ce que yeggoo fi borom Tuubaa yeggoon kon. dëgg la alxuraan la. te alxuraan bu ñu waxee baatu alxuraan oustaz ku ni waaye yéefar nga. wala déet yàlla moo ni ittaqullaha wa yuallimukumullah. mbir yi ci ragal yàlla la ne. boo gisee Sëñ Tuubaa alal ji ñu ko daan jóor nii mu wan ko ginnaaw mooy daa ragal yàlla. wa man yattaqillaaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. sa jihaad bala tàmbale. waaw ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. taqwa booba ñoom la doon tontu. loolu ca téereb tontu bala. daf ni leen nee ngeen damay jihaad. d'accord inni ujaahidu saadiqun. waaye inni li wajhillaahi jalla ujaahidu. d'accord naa li ngeen wax damay jihaad. waaye jëmmi sans borom. kese jalla ujaahidu aji màgg ji. moom rek a tax may jihaad. daal di ne inni ujaahidu bil ulumi. maa ngi jihaad ci xam-xam. wa bit tuqaa. ak ci ragal yàlla. abdan qadiman di jaamakatu yàlla muy liggéeyal Seydina Muhammad wal muhayminu saahidu. yàlla mii seen borom. moo seede ni man Ahmadou Bamba jaamam buy liggéey Rasulullaah la wal muhayminu saahidu. macha allah am na solo. est-ce que. bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccee lim njëkk a wax lan la. xaalu li yarkan li abwaabi salaatini. yaa ngi wax bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekkee. bi mu wàccee yoonu murit xewul. ñu ni ko kaay ñu présenté la Lat Joor nga féete ko fi ko sëñ bi féete woon di nga ci jëlee richesse yi nga soxla yow Cheikh Ahmadou Bamba. booba sax yow Ahmadou Bamba lañ koy wax. dëgg la ndax yàlla gindiwu leen ci moom ñennat rek ñoo ko décodé. ñu mel ni maam Cheikh Adama Gueye booba décodé nañ ko. ñu mel ni maam Cheikh Massamba Diop Samb booba décodé nañ ko. ñu mel ni maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. ñoo ngi ci daara ji ba pare décodé borom Touba. dëgg la ñooñu yàllaa leen mayoon basira boo xam ni xam nañ ni kii. doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji. du ñun duñu moom. allahu akbar. waaw du ñun. duñu moom ndax nag maa ngi lay wax secret de. ñi mu jàppul woon ay gone de. sëñ Njéeri waa daan dadaa fëgg bunti yàlla yi. jàppul woon ay gone de. ñu mën a atte jamono ji la borom Touba jàppoon ñu koy raamal. moo tax Baye Moussa Ka wax Serigne Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wan nu lef. ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Serigne bee fi feeñal ceexu gànnaar ga xam dikkoon dogoo nag melaw Cheikh Bamba nag. baaxug wolof du feeñ ni moo mel melaw yonen ba waa Makka daa ko jiin Mouhamadou Abdoulaye lim daan xeeñ rek la sëñ Touba xeeñ. sallallahu alayhi wa sallam Mouhamadou Abdoulahi ngir aw banam la xeeñ da daa laq ay daif di fat law ba yàkki seen ku ñëw yóbbu may yoo xam ni seen maam yi am ti ko sëriñ bi jàppul ay como de déedéet am nag kilifa goo xam ni bi ko Sëñ Tuubaa waxee ñëwal jox ma sa bopp booba ndijaay yi Sëñ Tuubaa la ndax maam Sayer Soxna Bousso moo jur way juróom wu jigéen Soxna Faajama Mbakke Soxna Faajama jur ko mu sant ñang sëñ Moodu Faajama ñang sëñ Moodu Faajama ñang way juru sëñ dëkkaaw Balla sëñ Moodu Faajama Sëñ Tuubaa bi mu ko ne ñëwal jox ma sa bopp dani ko ah man dinaa jébbuloo xool Seex Amadou Ba ndijaay Sëñ Tuubaa la ndeysaan maam Sayer Soxna Bousso mu maam maaram mi bokk ak maam Ahmadou Soxna Bousso ndey ak baay moo ko jur moo jur Soxna Faajama Mbàkke mu jur sëñ Moodu Faajama maam Ahmadou Soxna Bousso